Lamine Dafa ak sëñ Cheikh Jëmb yëg-yëg la Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la macha allah Cheikh Ibra Fall waaw yëg-yëg la yàlla koy dugal ci xolu waay ju mu bëggal waaw aljana fegal ko mbugal ndeysaan yow man xiyam deesu ko caw est-ce que xalaasa yow ndeysaan mi ko yëgul torka moo tee nga ñaan buur mu dëggal leeram mu rëy gi ci sa xol wallaay jaama konte nga raw Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall def leen nii ñu màggal daa bay mam si Njaay waaw nii rek Cheikh Ibra Fall nii rek daa bay mam si na bu Njaay waaw nii rek Cheikh Ibra Fall inchaallah daa bay mam si na bu Njaay inchaallah bu rëy sabab nga foñ ko ndax inchaallah rëy yukki tax barka iblis torox inchaallah jahannama ma ngay bereex moo teega teela nangu yow maytul kañaan ca teela yow maytul kañaan ca teela yow mbaalu ko may des na la caw waaw wulil sa xol bi nga la yow ta a def ka lamp ndax nga raw wulil sa xol bi ndax nga raw ta a def nga lamp nga raw wulil sa xol bi nga la yow wulil sa xol bi nga la yow ta a def ka lamp ndax nga raw Cheikh Ibra Fall ndeysaan ku la gëmul ba faatu est-ce que Cheikh Ibra Fall waaw ku la gëmul ba faatu barka yawmal qiyaama du tabi aljanaatu barka Cheikh Ibra Fall ndeysaan sant la war na abada ndeysaan te sant Seexu Bamba ak Muhammada Cheikh Ibra Fall sant la war na abada ay waay te sant Seexu Bamba ndeysaan ak Muhammada yàlla gërëm na la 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 ba jox la sañ-sañ ngay falli folli ku la neex gar ngaa kañ maami Serigne Cheikh Ndigal Fall waaw def la ni ñu màggal nii rek naa imam sëñ waa nii rek yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay falli folli ku la neex yow jar ngaa kañ Cheikh Ibra Fall ay waay baabe mam si na bu Njaay tubarkalla jërëjëf sëñ Amadou fi nga génn am na solo macha allah macha allah c'est tubarkalla macha allah